ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf. Salut chers membres, abonnez, continuez-vous davantage à abonner sur BFB Officiel. Tey les producteurs de groupe BFB Officiel ñu ñëwaat àndaat ak yéen comme ni ñu ko baaxoo di defee ci la ñu naan question et réponse suma gaay comme niñ leen ko promettre doon vidéo bi nga xam ci nii moom lañ leen waxoon avant dernière vidéo bi ñu def moo nekkoon lan avant tout dañ leen di wax question bi nga xam ci nii moom lañ mujjee répondre moo nekk ci wàllum compte PS benn jeu la boo xam ci nii dañ koy utiliser lu bari te ñu bëri dañu doon poser question moo tax ñu indi ko moo nekk nan ngay def ba changer sa mot de passe c'est-à-dire nan ngay def ba changer mot de passe dafa beneen mot de passe bu bees yéen ñu gën a xam avant vidéo boobu nag moo ëpp solo ndax boobu moo nekkoon lan moo nekkoon nan ngay def ba sauvegarder say numéro de téléphone ak say photo ci sa compte Google les gars ces deux astuces là moom lañ defoon les gars tey nag dañoo indi récupération bi moo nekk lan tey nag dañuy indi benn récupération bi moo nekk lan moo nekk nan ngay def ba récupérer say numéro yi nga xam ci ni moom nga sauvegarder ci sa compte Google ba nga perte sa téléphone suma gaay ku mais ñi seetaan da ngeen di jàpp ni ñun dañoo perte suñu téléphone instant bii dañoo am beneen téléphone bu bees wala ñu may ñu wala ñu jënd rek yow am nga téléphone bu bees suma gaay am nga téléphone bu bees am nga WhatsApp mais sa numéro yi dikkul am nga téléphone mais sa numéro yi dara dikkul les gars zéro contact nga après yow da nga bëgg a wàcce waat sa contact yëpp yi nga xam ci nii mi ngi ci biir compte Google les gars pour loolu maa ne nan ngay def dañ leen di wan naka ngay def ba dugalaat compte bi c'est-à-dire yow sa compte Google bi nga ko sauvegarder woon moom ngay dugalaat ba pare nga am noo synchroniser affaire yi ba mu wàccaat suma gars yi avant tout nag dañ leen di wax su fekkee yow mii di seetaan vidéo bi abonné go dañu lay conseil nga abonné nga like vidéo bi nga defal ñu benn commentaire dinañu encourager pour ñu def de nouvelles vidéos c'est-à-dire de nouvelles dynamiques dinañ def de nouvelles astuces pour vous faire plaisir les gars abonne like suma gaay pour bañ vidéo bi gudd lañu dem directement au but la question c'est comment on fait pour récupérer tous ces numéros perdus pour loolu mën a ne da ngay dem mooy ci paramètres boo demee ci paramètres pare yow fan ngay dem moo nekk fi nga xam ci ni bind nañ la fa compte suma gaay ak bépp téléphone boo xam ci ni yow yor nga ko rek boo ñëwee ci paramètre bi yow compte ngay daal di chercher boo ñëwee ci compte bu pare fii da ngay gis ñu defal la lu bari mais lenn moo la ci intéressé mu nekk fi ñu la bindal compte te moo nekk ci kaw compte moo nekk gestion des comptes foofu nga daal di ñëw boo ñëwee foofu fii da ngay trouver tous vos comptes c'est-à-dire tous vos comptes se trouvent ici mais nag compte yëpp ñun compte bi nga xam ci nii moom lañ sauvegarder suñu numéro nekku fi les gars moo tax ñun dañuy dugal suñu compte bi nga xam ci nii moom lañ sauvegarder woon suñuy numéro de téléphone après yow da nga ñëw ba fi ñu bind la ajouter un compte foofu nga daal ñëw après ajouter un compte ba pare da nga ñëw ba fi ñu bind la Google c'est-à-dire fi yëpp ay compte la fii yëpp ay compte la mais ñun la moo ñu ëppal importance moo nekk Google les gars après ñun dañ ñëw ci Google suma gaay boo duggee ba pare lii la lay indil bu la indilee lii da nga ñëw ba fii ñu defal la adresse email ou numéro de téléphone suma gaay fii nag bu la neex da ngay def sa numéro de téléphone bu la neexee tamit da ngay def li nga xam ci mu nekk sa email c'est-à-dire sa adresse email ñun nag dañuy tànn adresse bi yéen ñu gën xam après ngeen def seen adresse suma gaay boo defee sa adresse bu pare nan ngay def da ngay def suivant
ñu fàttali leen tamit adresse bi moo nekk adresse bi nga xam te ni yow moom nga sauvegarder say numéro de téléphone les gars. boo ko defee ba pare nan ngay def da ngay def fii sa mot de passe. après nga ba suivant. su ba suivant pare fii dana la envoyer comme ça fii ay affaire yi sécurité la mais ñun nañ def suñuy affaire ba mu correcté. suma gars yi ñun nañu envoyé benn code de validation yéen ñu gën a xam moo ñu gën a arrangé. après gis ngeen connecté nañ dañuy bës accepté rek mu daal di connecté wu. code baa ngi noonu ñun def nañ ko mais yii nag amul solo yow en tout cas li la ëppal solo moo nekk connecté lii affaire de sécurité la sécuriser compte bi ba nga xam ci nii pour que personne du perdre suñu compte daal. suma gaay boo ko dugalee pare nii yow da nga ñëw nga wër compte bi nga xam ci nii xaa ñu génn ba set dugal ñu wal leen. suma gaay boo duggee fii ba pare nan ngay def da nga ñëw ba fi ñu bind la compte et sauvegarde fii nga daal di ñëw boo ñëwee compte et sauvegarde ba pare suma gaay yi naka ngay daal di def da nga ñëw ba fi ñu bind la gestion des comptes boo ñëwee gestion des comptes da ngay fekk fii sa compte yi prend 0 après yow la moo la ëpp solo da ngay chercher compte bi nga xam ci nii ci nga sauvegarder say numéro de téléphone ñun dugal nañ compte bu pare kon nag gis nga compte baa ngi nii après ñun nañ bës compte boobu am na solo suma gaay boo defee loolu pare nan ngay def da nga ñëw ba fi ñu bindal la compte Google. après ngeen bës démarrer suma gaay ñëw nga fi ba pare nan nga daal def da ngay def nii nga def nii nga ñëw ba fi ñu bindal la contact et partage les gars bu ñëwee contact et partage nan nga daal def yow fii ñëw nga ci defal la plus de 2000 contacts les gars fii defal na la 2000 contacts utilisés pour gis li nga xamal ne yow li nga daan dugal sa compte dugg na les gars pour nga wàccee ko nan ngay daal def. gannaaw ba nga vérifier ba xam contact yi enregistré wu na ci compte Google ba pare instant bi lan moo ci des moo nekk nan ngay def ba indiwaat ko mu wàcc sa biir téléphone bi c'est-à-dire pour mu mën a ñëw WhatsApp ngay mën a woote et cetera les gars yéen yu nga xam pour loolu mën a ne da nga ñëw ba fii ñu bindal la synchronisation du compte tey ñi nag doo dem ci compte Google. après boo ñëwee fii nag da ngay ñëw bi fi ñu bind la détail contacts après da nga koy def nii désactiver ko ba mu désactiver wu boo ko après nga activer waat nga ñëwaat fi ñu bind la contact nga désactiver ko nga activer waat ko les gars ñaari yooyu ko sa doyen bu la neex mën ngaa def yëpp soo ko defee lépp nag fii bind na la dernière synchronisation mi ngi nekk 18 décembre ba léegi kenn wàcce waatut contact gi les gars après yow da ngay xaar ba mu defal la aujourd'hui le premier yéen ñu gën a xam. suma gaay c'est tout pour aujourd'hui nii boo ko defee contact yëpp day jekk-jekk rek wàccaat ci biir téléphone bi les gars après nag da ngay patienter pendant quelques minutes les gars fekk sa connexion gàll na on dirait que pendant des secondes léegi noonu ñu gën a xam les gars abonne like. ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf.